benn Siin bañ ko gëmee ne mën na defar dëkk ba mobilisation dëkk bi yëpp dañ taxaw génn ne lii mën na def suñu dëkk te loolu tey macha allah adduna bi yaakaar naa Siin ma fi raw waaw ñoo ngi si ñaanal jàmm ñëpp di ñaanal tawfeex ñëpp di ñaanal taysiir di leen wax ne incha allah siyaara bi képp ku fi ñëw tamit nga fexe ñëw si barab bi képp ku ñëw si barab bi tamit sa xaaju dina faju amul sikk sàkk لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليكم ما حميد ما صنع عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الم نصر لك صدرك وهدنا بشرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك إماما في ذكرنا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد ومن شر نفاثات ومن شر حاسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الناس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد محمد رسول الله محمد حبيب الله محمد كتاب الله اللهم محمد جبريل اللهم محمد جبريل اللهم محمد جبريل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق آمين وعلى آله وصحبه وسلم الملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم سبحانك رب العزة والسلام الجامع والسلام الكويت والسلام في الآخر هذا المسألة والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه يا حمة الشيخ أعذر لنا بهذا المعذر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokk yi ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julliwaat ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam di am mbégte lu rëy ñëwaat pour séddoowaat sëriñ bi nga xam ne tey bëgg nañ koo séddoog mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak fuñ mën a ne nga xam ne baaxoo nañ ko ci fan yi di ko weccante ak nit ñi te loolu yépp muy gëstu mbaax ak xeeñcu mbaax képp mu mel ni suñu darsub démb bañ ci tàqale ko ak sëriñ ba ñu ngi waxtaanoon ci li nga xam ne ni mooy njabootu maam alxaaji muxtaar Touré radiyallahu anhu mu mel ni fàttali woon nañ la ne maam alxaaji muxtaar mu ngi amoon lu toll ci 20 bant ak benn ci biir 20 bant ak benn yooyu waxoon nañ la ne juróom yi ay jigéen lañu waaye ci biir 20 bant ak benn yooyu am na ci ñoo xam ne dund nañ waaye seen at ya dafa teel a gàtt lool waaye am na ci ñoo xam ne moom dund nañ ba dund gannaawam loolu yëpp bañ la ko nettalee wax nañ la ci lenn ci ay dëkk yi nga xam ne ni itam wax nañ la itam nag jógee foofu nag waaj armal pour ñëw njaay njaay ñoom àndatoon ci ay mbokkam ak i ay taalibe ak i jege ñaale ñëw njaay njaay wax nañ la itam ne bu muy ñëw njaay njaay jógul rek destination nekk directement njaay njaay dafa am fu mu jaar waxoon nañ la démb ci ay yàgg la jaaroon jaar dëkk bu ñuy wax Mbudaay Séeréer jaar Sokone noppalu tuuti ñëw Ndiobo gannaaw si mu ñëw leeraan ko li noonu la ñëwee fi nga xam ne mooy njaay njaay séeréer comme wàccee njaay njaay séeréer nag coroon góor googu ñu tuddee jaraaf Koli Sarr moo ko dalal gannaaw si gi jaraaf moomu ànd nag moom dem ci buuru Njóoñik bi nga xam ne moo tuddoon Jéen Biram Kumba Njaay nga xam ne moo nekkoon ci gox bi doon fi atti bañ demee itam nag mu wax jaraaf Koli Sarr ne ko مكارم والخلا وما كالإمام هاشم القذالة
محمد يا خير الأنام وسلتي أباك إلهي ما يفوت المقالات وأنت وأت البيد والسود فانتا إليك قديم رام منك منالا وأنيك الغير العالمين وسلتي منير لدى يوم رهيب النوالا وتيمني وبيك سرت مشمجما على البر وأجوال أرومي وسالا فقادت أوتاني وأهلي وأسرتي أجوب فلا لم أسمو قاتوك لالا بكولك تورا أو بيوفي ومرة ببارث الدار خان سقين كذالا ببلجيك يومنا ثم يوم تجولا بخائرات يقلا هناك الجمال لحبد مليك القرن قد جئت موئنا وما لون أبكي أغادينا يا لا macha allah al xalifa gi noonu Alaaji Babacar Touré ci 1909 googu mu ñibbisi nag nga xam ne war a départ fii sanc Passy jëm Njaanjaay Wolof siyaare Njaanjaay Wolof Fass googu mu jaaroon nag muy siyaare Aliel keroog la bu Njaanjaay Wolof 2025 muy 50e édition ak lam ca am ci diggante maam Alaaji Abdoulaye al xalifa ak diggante Alaaji Babacar Touré radiyallahu anhum ba mu ñibbisee nee na diiraa mu nekk ci 1908 ak 1909 mu ngi nii di départ fii si sanc Passy jëm Njaanjaay Wolof làq na lu toll juróom-ñeenti weer al xalifa Alaaji Babacar Touré mbokk yi ñu dëlante woon na tey suñu sëri caab tey danañ ci nettali histoire boobu ñuy tuddee histoire Bolokaar nga xam ne mu ngi nekkoon ci 1914 histoire boobu ñuy tuddee histoire Bolokaar nga xam ne mu ngi nekkoon ci 1914 nga xam ne boobu ba mu sancee Njaanjaay ba am fukki at ak ñeenti si la xissa boobu xew ñu koy tuddee xissatu Bolokaar buñ ci noppee danañ waxtaane itam nag ci diiraa muy jaar ci dëkk yooyu ñu nettali woon la ana taalibe ya ko ca topp te loolu yëpp njàngalee taxoon nga xam ne mooy école am gannaaw si gi itam nag bam sancee Njaanjaay daara ji nga xam ne ni nekkoon na fi jumaa ji nga xam ne samp na ko fi ñan la ca samp nga xam ne ñoo ko doon jiite ba waxtu wa nga xam ne sa la ustaaz di bindee téere bi imaam yi jaar ci jàkka ji yëpp incha allahu soo ñu toppee ci ay minutes yu ndaw danañ la ko nettali xissa boobu nag ñuy tuddee xissatu Bolokaar ñu wax la ne mu ngi amoon ci 1914 nga xam ne booba maam Alxaaji Muxtaar mu ngi sañ ci Njaanjaay ba def lu toll fukki at ak ñeent nee na boobu nag ba muy ñibbisi ca aj ga ci 1909 nee na di ñibbisi ci dëkkam ak ci place bi nga xam ne moo ko sancaloon boppam ngir jàngale nee na siiwam daf ci commencé woon di am doole maanaam nit ñi gën koo xam turam gën a yokk waaye ay nit di ko ñëwal ci gox boo mën a xalaat pour jël ci moom xam-xam waaye am na ñoo xam ne jël si wuñ ci moom xam-xam mais buñ ñëwee tabe la ñuy ut ci moom ngir lum leen jox ñaareel bi itam am ñoo xam ne dañ ko bëgg rek te yàlla tax ñëw rek di ko xool di delluwaat loolu yëpp yàlla may ko mbokk yi lii nag bu la ko yàlla joxee sa noon nekk ak yow ci gannaaw kër gi du ko neex loolaa waraloon xeex xissa bi ñu war a nettali ñu koy tuddee Bolokaar ndax ci jamono jooju tubaab yi fi nekkoon bépp sëriñ boo xam ne mu ngi fi woon pour mën a taal mbooloo moo xam ne ëllëg mbooloo mu bu sottee dana dal ci seen kaw te ñoom it bañ fi nekk dafa am benn agenda buñ tëraloon ne réew mi loolu lañ fi bëgg a nekkee pour bëgg a def nit ñi faux musulman agenda boobu ñu tëraloon nag pour def nit ñi faux musulman bu fekkente ne ci seen wet am na keneen kuy tabaxaat pour def nit ñi al muslimul xaqiqi su boobaa ñaari way jàkkaarloo yooyu dana am kenn ku ci arrangé wul morom ma kon kay looloo tax maam Alxaaji Muxtaar kilifa français yim jàkkaar lool maam Alxaaji arrangé wut leen ndax lim war a tabax bu ko tabaxee ñoom seen lépp dana fay ndax kuy tabax caaxaan ak kuy tabax dëgg duñu am mukk ba pencam yàlla
si lañ nag daal di ooloo maam alxaaji Moxtaar ci brigade bi nga xam ne moo nekkoon fële ci Foundiougne te buur ba fa nekkoon ñu ko doon tuddee Bolokaar moo oolu woon maam Maxtaar oolu ko pour laaj ko mbiram waaye laaj ko mbiru mbooloo xam ñu ne ba mu demee maam alxaaji Moxtaar dem radiyallahu anhu ba mu demee mu koy laaj waaye lu jiitu loolu ñu ne àddina bi wala tund wi yëpp bañ yëgee ne maam alxaaji Moxtaar convoqué nañ ko Foundiougne àddina bi yëpp fa lagg nag daal di dem Foundiougne fekk ji ko ñii fa lañ fekk maam Maxtaar ñii maam Maxtaar fa la leen fekk ci buntu gendarmerie di saafu wanteeg moom di nuyu wanteeg moom du nemmeeku wanteeg moom ndax buur ba itam lam décidé woon ak lam dogu woon mooy daf ne moom lépp loo xam ne yëngu-yëngu maam alxaaji Moxtaar la moom dana ko dakkal ba dootul yëngatoo ci dara ba lépp lu mu war a def moom dana ko arrêté ba moom dootul fi liggéeyati dara loola nag ñàkkul ne xëy na benn déggin la woon rek bu mu amoon boo xam ne nettali nañ ko ci góor gi te bil xaqiqa lam déggoon dara amu ci ba mu ñëwee itam nag ñu ne dafa njëkk a laaj loolu waaye lu jiitu loolu dafa am benn sëriñ daara boo xam ne moo fa nekkoon buñ doon wax Tafsir Ndumbe Siise ñu ne ci jamono jooju moo nekk imaamu Foundiougne ñu ne ba mu déggee ne maam alxaaji Moxtaar oolu nañ ko Foundiougne rek moom dafa njëkkalante dem ca gendarmerie pour fekkee ji jataay boobu waaye itam nag pour wax Bolokaar lan la xam ci maam Maxtaar radiyallahu anhu ndaw ku baax sa nawleb sëriñ daara ñu nar koo tumurankeel nga njëkkalante dem ca ko nara tumurankeel nga wax ko kan mooy kooku ndaw mbaax mu ne ba mu ñëwee ci moom it mu wax ko lim xam yépp ci maam Maxtaar ne ko gis nga góor gi nga oolu góor la gu màgg a màgg a màgg te ngënee lamit ci biir tund wi nit mënee su ko wax te li lay doy ci ngënee la mooy keroog ba mu laggee ba ñëw fii sanc fi tax na olof yu bari fekki si ko fii ndax lu jiitu moom olof amutoon fi waaye bi mu ñëwee ba ci dëkk bi nag sanc si fii la ko ay olof yu bari nag daal di ñëw fekki si loola nekk ndëkkandoo gu baax ñu ne itam nag xaaji Moxtaar ba mu ñëwee ba agsi mu ne ko yow yaay Maam Xaaji Moxtaar nag sama métier nag mooy jàng bàyyee mag ñi xalaat yi ñu wut suñuy nawle ñoo xam ne ñoo ñu doogal ci daara ji di yaraate waaye di jàngal ci jàngalin bu rafet waaw kon mbokk yi kii dugg si noonu ñu may ko mu toog mooy Xalifa Alxaaji Moxtaar وقد أوتاني وأهلي وأسرتي أزوج طلال الأصول حتى لا بكون دورا أو بيوتي وملكا بذلك الدارها في دين كلالا بفرجك يوم ثم يوم تجولا بكائنات أسرا هناك الجمالا عبد مليك كريم أجبت موهنا وما مفاتي بيروت عن سير بشرك كريما بكل إباياتي وهو طعاما كراتي به طلبت أمر وتتي ونطردنا نبي جمالا قد اختصموا بأهلي عبد محمد وكبار وأكرم نساء ورجالا عرض للبار لنصرة ديني وأمة الدين جديد البشارة ضعيف عليم شايب متعرض بائراتي بابلة الماء كلا أنت كتابه علماء عالم من قلول وملك هو يبدي بالقلب أرواح شيخ تجار شيخ تجار شيخ تجار شيخ